maa ngi leen di siyaar comme ni ma ko waxee woon rek tey dama bëgg a ñëw ak yéen ci soo bëggee changer sa mot de passe wifi naka ngay def ba changer ko. allez yi ñu dem da nga ñëw fii Google Chrome nga ñëw Google Chrome moo nekk nii ngeen gis nii nga tapé bu dugal la si biir xoolal nga ñëw fii ci barre de recherche bi fii ngay tapé 192.168.1.1 voilà comme li ma def nii 192.168.1.1 nga bës aller fii nii ci suuf voilà wifi yëpp a yem nag wifi yëpp modem yëpp a yem modem yi boo ci tapé lii rek day indi lii 192.168.1.1 lii la tableau bi la lay indil. fekkee da nga am wifi gars yi bu lay installé wifi bi après dina la wax mot de passe bi comme ça boo ci dee dugg boo ko bëggee changer wifi ñoom su ñuy dem dinañ la ko bindal fenn wala ñu jox la ko boo ñëwee fii nga tapé sa mot de passe. man dama ko enregistré automatiquement ci Google laa ko enregistré léegi soo tapé sa mot de passe rek su dee doog wàcc yi bees yi moom daanaka yëpp moom ñoo bokk mot de passe mais gars yi danañ ko changer en général mais yëpp moom admin lay wàcce admin mais gars yi dañ koy changer. léegi su fekkee changé woon nañ ko ba wax la ko après loolu ngay tapé fii rek nga bës connexion gis nga bii nag fibre la quoi modem orange bi may changé nii fibre la mais bu fekkee ADSL nga yor tamit daanaka xam naa sorewul sax waaw soo tapé lii nga ñëw fii nga bës fii network bii network ngay dugg voilà soo duggee network da lay indil table bi la lay indil soo lay indilee fii da nga ñëw fii sécurité nga ñëw sécurité ngay bës voilà soo bësee sécurité gis nga da ngay daw rek nga dawal sa loxo nga jëmale tuuti à droite gis nga mot de passe baa ngi nii léegi mot de passe bi ngay tapé rek nga comme ça nii ngay def après nga effacé ko ba mu jeex nga tapé sa mot de passe bu bees après nga ñëw fii ci suuf nii nga bës fii soo ko defee rek sa mot de passe day changé. fekkee ni nag bii fibre la quoi fibre la bii nii bi ñu changé nii fekkee ADSL nga yor bu dee ADSL nga yor daanaka soriwul boo duggee si biir da ngay dugg réseau local ngay dugg après nga dugg internet ñëw sécurité ñëw configuration des SSID après boo duggee foofu di nga gis mot de passe bi nga changé. waaw merci beaucoup pour leen fàtte abonné ngeen partagé ko am na yeneen vidéo yu ñëw jaajëf sama gars yi surtout waa Sénégal au Barça gis naa gars yëpp ñi ngi aimé ñi ngi abonné ñi ngi partagé merci beaucoup.